ziar gaay xam nga pour jële woon fi système bi man ta woon yomb de déedéet nekkul woon lu yomb maanaam révolution bi nii rek la mënoon demee mais yéen ñëpp constaté ngeen ni système bi deewul dafa xëm léegi nag élection législative yi ñu jëm si lañ leen di achever enterrer leen une bonne fois pour toutes dootuñu exister ti yàlla dafa dogal Sénégal am na ay mag ñu baax ñu bëgg réew mi bëgg seen avenir u doom ak seeni sët parfois mag yooyu da leen di gis sax ñu leen di wooyee ay magu Pastef wala sax ñu nekk ay magu daara wala sax ay yenn kilifa diine yi ñëw nekk ay patriote waaye tamit Sénégal noonu la amee ay mag ñoo xamante ni dañu bañ réew mi bañ jeunesse bi nekk ay magu système yoo xam ni bëggunu système boobu daanu jóge fi mag ñooñu nag dañu nekk dans l'ombre xam na ni fi mu toll nii fi àdduna toll suñu génnee ñëw devant la scène xale yi nekk ci réseaux sociaux yi patriotes yi dañ leen di ëpp doole moo tax dañuy toog jël seen téléphone di woo ku mel ni Bougane Gueye wala nga woo Thierno Bocoum wala ñuy woo ku mel ni Cheikh Yérim Badara Gadiaga Pape Djibril Fall sax wala sax ku mel ni Barthélémy Dias naa leen ñun dey ay mag lan yàgg nañ ci réew mi waaye sunu jamono wees na yéen nag yéen ay politiciens jeunes politiciens yi régime bii fi nekk nag seeni moroom lan waru leen seetaan fu ñu yóbbu réew mi baaxul na ngeen jàmmaarloog ñoom waaw mais xam nga ñoom dañuy ragal dem droit au but mais seen wax yooyu loo ciy sous-entendre maanaam boo ko décortiquer li ñu bëgg a wax mag ñooñ nga xamante ni bëggunu jeunesse bi bëggunu réew mi li ñu bëgg a wax mooy bu leen seetaan ñuy développer réew mi bu leen seetaan ñu fi indi transparente bu leen seetaan ñu fiy génne guerre maanaam corruption mag ñooñu ba tey dañuy bëgg a wax seeni wax bu leen seetaan ñu fiy jëlee sàcc bu leen seetaan ñu fiy jëlee salaire fictif parce que ñun ci mag ñooñu magu système yu am na ñu ko daan am il faut ngeen dégg wax bu leen seetaan maanaam ñuy teg réew mi ci raay yi seen jubal jubbanti boobu non nañ leen def compte courant ñu koy wax jeune politicien yu ñàkk jom yooyu nga xam ni bu fekkoon bëgg réew nekk na ci ñoom kenn du leen jiite ñëw rangé wu ci ginnaaw Ousmane Sonko ak Diomaye ak régime bi fi ne jéem a liggéey réew mi mais dama leen yàgg a wax ni ay genre Bougane Cheikh Yérim ak consort googu ak yooyu ay poison lan ay der yu sàngoo deru bay lan gis nga Bougane yàgg naa leen wax ni Macky Sall buñ ko daan wax waxi Bougane da daan wax ni bu leen ma wax waxi Bougane ñun bu fekkee ñun système bi ay ginaar lan dafa bokk ci nen yi xam naa la looloo tax muy tudd ay nenu baxal nga gis le premier ministre Ousmane Sonko ci conférence de presse bi def ay révélation nga gis kanam gi triste ndeysaan plus de 600 milliards yoo xam ni kenn xamul fu mu jaar 2500 milliards yoo xam dañ ko leb au dos des sénégalais bu nekk war a fay 900000 ndeysaan jour boobu ñépp a jaaxle daanaka kenn reerul sax ndax am lu la metti nga gis benn fenkat bu mel ni Cheikh Yérim Seck génn naan waaw Ousmane Sonko révélation yooyu waru ko wax waaw parce que falsification truc yu ñu def chiffre yooyu loolu dafa war a nekk secret d'état xam ngeen ni Sénégal li ko rey ak li ko tàddeel mooy secret d'état ak homme d'état Cheikh Yérim vieille pratique yooyu lañ bëgg mu jóge fi maanaam naafeq ak fen ak sàcc yëgoo ni loolu lañ bëgg mu jóge fi yéen da ngeen a bon yéen bëggu leen réew mi mais nag ñoom Cheikh Yérim ak genre Bougane ak Thierno Bocoum ak jeune politicien yooyu jàkkaarloo nag Diomaye ak Sonko kese de ak ñun askan wi la ñuy affronter kon nag dañu war a xeex ak ñoom législative yi ñëw 150 députés lañu bëgg dugal ci ensemble ci législative bii di ñëw gars yi na système bi dee. joxe hélas.